boo xam ne bis bu tedd la ci lislaam ndax xeet yi jiitu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ci ne dañ laa joxoon bis ñii ñi jox leen bisub dibéer ñii ñi jox leen bisub gaaw muy samedi ak dimanche jullit yi nag ñi jox leen ajjuma ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ajjuma mooy seen bis muy bis bu tedd boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne jant bi fenkul ci bis boo xam ne mel na ne bisub àjjuma maanaam bis yi jant di fenk yépp bisub àjjuma moo ci gën kon bisub àjjuma bu bari ay ngëneel la moo tax bokk na ci yi ci mat a bàyyi xel mooy dénkaane yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ko ci moo xam daa aju ci bis bi wala daa aju ci julli gi ndax yooyu yu ci bari borom téere bi tudd ko daa wax rek li jëm ci julli gi ak xutba bi bisu àjjuma am na waxtu wu xat woo xam ne jullit bi du fa taxaw mukk di ñaan boroomam dara lu dul yàlla may ko ko waxtu woowu nag am na ñoo xam ne dañoo wax ne mooy bi imaam di toog ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal julli gi lu bari ci boroom xam-xam yi nee nañ ci waxtu woowu la boo seetloo nag imaam fi muy tooge ci minbar bi ba keroog julli gi jeex fi nga fi mën a ñaane ay diggante yu gàtt la benn bi mooy bi imaam toogee ci diggante ñaari xutba yi foofu loo fa mën a ñaan ci lu gaaw sooy boo nga def ko bala jógaat gennu ñaan gënta màgg rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar te loolu moom dana fa xaj boo ko mënul nga di yàlla nag ma defal xéewali àdduna ak alaaxira ci saw làmmiñ kon foofu loo fa mën a ñaan muy soxla wala lu mën a doon ñaan ko ci diggante boobu dañ koy jàppe ne fi imaam toogee ci minbar bi la ba keroog fi julli gi jeex yeneen yi ci des xam nga bu imaam di xutba moom mënoo ñaan ginnaaw mi ngi ci biir xutba bi mënatoo wax lenn déglu rek nga mën waaye ci biir julli gi am na ay bérébi ñaanukaay mooy saa boo sujjóotee wax li nga war a wax ci sujjóot bi ba noppi te imaam si géegut foofu mën nga faa ñaan li nga bëgg a ñaan bëgguñu nag comme niñ ko waxee woon imaam si gi lu yàgg nga continuer nekk fa di ñaan ba mu toxu ba demaat ci beneen ponk kon biir sujjóot yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaam bi su sujjóotee foofa la gën a jege boroomam kon nee na ñaan lu ko soob ndax kat yayoo na ñu nangu ak ñaanam fa innahu qamilun an yustajaaba lahu beneen bi ci des mooy su taayaa ba jeexal ba dara desewu ko lu dul sëlmal lu mën a ñaan foofu na ko fa ñaan kon su fekkee dana jël riwaaya bi wax ne waxtu ajjuma wu màgg woowu daa nekk ci diggante fi imaam di toogee ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal ci julli gi kon diggante yooyu la fi am ci fu mu mën a ñaane beneen nag riwaaya bi ëpp lu ko indi mooy lu jiitu jantub ajjuma di so suñ demee daal ba jant bi li ko tee so tuuti la diggante boobu ba keroog jant di so ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ saatul jumaa foofu la ba tax na ci salafu saalix ñu bari ci ñoom lépp lu mas a doon seen programme ci àdduna bisu àjjuma bu ñu xasee julli tàkkusaan amatuñ programme lu dul toog di ñaan loolu lu bari ci nit ñi tey dañ koo sàggane waaye lu mat a bàyyi xel la àjjuma jot lu gàtt-gàtt lu jiitu timis war ngaa wéet fi béréb boo xam ne nekkatoo ci ay programme nekkatoo ci ay téléphone yooyu yépp nga teg dégagé ko teg ko fële toog fi béréb tàllal say loxo di ñaan sa borom seet la nga gën a soxla saw askan gën koo soxla nga toog di ko ñaan loola lu màgg la loo xam ne kenn waru koo saggane boo jàngee ci salafu saalix seen ñi lay waxal ci loolu di la wax ne niñ mas a def seen programme bu tàkkusaan xase jot jeex na ba keroog jant bi sox lim bu mag a mag la ci ñoom léegi nag li gën ci jaam bi mooy mu jéem a boole ñaari waxtu yépp maanaam fexe ba fi imaam di tooge ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal
diggante boobu fu mu fi mën a ñaan mu ñaan fa waaye bu demee ba jant bay bëgg a sooy itam luy toll ci donte 30 minutes mu wéet koog boroomam di ñaan fexe ba boole yaar yooyu mooy li ëpp solo ci bisu ajjuma bi kon loolu ci ngëneeli ajjuma ci la bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane mooy kasratu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag buñ ko waxee ci laylatul jumuati wa yawmuha lañ wax maanaam guddig ajjuma gi ak bëccëgub ajjuma guddig ajjuma mooy bu ñu yendoo alxames ba jant bi sox guddi googi dugg si mooy guddig ajjuma lépp loo man ci guddi googu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci sàggan bis bu ajjuma yi it noona ci lu dul ngay sonn ci ab lim wala lenn na bari rek na bari boo duggoon ci oto di dem sax soo làmmiñ nay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca nanga ko mëne am na ci yoo xam ne teggiin yu aju ci julli gi la lu mel ne sangu ci bisu àjjuma bi jàpp naa ne nit ñi tey lu bari bis bu set dañuy sangu wala ñépp sax dañuy sangu bis bu nekk waaye nag la ko wutaleeg ca ngaayul àjjuma mooy faaw mu am yéene da ngay yéene ne àjjuma ji ci boppam ci sa xol ne àjjuma ji moo tax ngay sangu tey jii lu dul lool rek da nga koy sàggane jàpp ne man comme que bis bu set ma sangu naa àjjuma rek kon day daal di soppiku aada te lépp loo xam ne gépp jaamu yàlla goo xam ne dindi nañ ca yéene day daal di soppiku aada bépp jaamu yàlla guñ dindi yéene day soppiku aada kon bu àjjuma ji ñëwee nga ne comme que démb sangu woon naa sangu bëkk démb tey it sangu naa kon sama cangaayul àjjuma la rek yam ca loola te fekk yéene woo ko woon jamono ya ngay sangu xamal ne cangaay loolu cangaayul aada la waaye nekkul cangaayul àjjuma kon jamono yi ngay dem di sangu defal ci sa xol ne cangaayul àjjuma moo tax ngay sangu tey jii bokkul ak cangaayul démb li nga xam ne alxames la woon wala cangaayul suba li nga xam ne samedi ji lay doon lii àjjuma ji moo tax ma di ko sangu su fekkee cangaay dalaa waroon it loo xam ne cangaayul farata la nga di ko sangu mën nga caa yéene waale cangaayul àjjuma la mu yóbbaale ko loolu itam lu mën a nekk la membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam